أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها باسم ربهم من كل أمر السلام هي حتى مطلع الفجر. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di ñaan ci yàlla mu boole ñu jéggal bu baax ci gàmmu gi nga xam ne ci la ñu nekk. ñuy ñaan ci yàlla mottali lépp fa tabaarakallaahu. daara ji moom yàgg na bi ko sëriñ bi fondé ak léegi ay at yu bari la depuis 1971 bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na fii daara ji njëkkee fële ca Ndorong yàlla dogal ñiy dox di dox ba yegg si fii Ngaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. ñu di ko wax Touba Ndorong fa la daara ji njëkkee yàgg na fa ay xale yu bari jàngee nañ fa ba ñenn ñi fi mu ne nii ay kilifa lañ ñibbi ci seeni wayjur. daara jooju moom moo continuer ba ni muy nekkee police Ndorong daara ji yàgg na fa former ay góor former ay jàngkati alxuraan former ay jàngkati xam-xam waaye yemul ci loolu former na foofu ay bindkat yu seen loxo rafet lool ci wàllu mbind. daara ji yemul ci loolu formé na ay jaamukati yàlla yoo xam ne nii bëgguñu lu dul yàlla rek moo leen ñor. mu continuer ci loolu jël ñi nga xam ne moom mooy ay doomi dëkkandoom jàngal leen yar leen tette leen bañ xam lan mooy seen diine. ñi nga xam ne ni ñoo ci ay taalibe cheikh mu tarbiya leen ci tarixa bi ñu nekk bañ bëggal ko seen bopp miinal ko seen bopp ba jamono jii ñuy wax ak yow ñoo ngi dem di dundal yeneeni këri diine. te kum doon ci ñoom ci daara ji ci la mokkale li nga xam ne moom mooy wazifa ci la mokkale mboolem xeeti ibaadaat yi nga xam ne ni ñoo ngi koy def ci diine ji.
tarbiya bu am solo boobu ci la sëriñ bi nekk waaye nekk ci it ak benn façon boo xam ne nii mën nga wax ne bu extraordinaire la parce que daf lay jàngal yar la mais aussi di la xamal sa bopp di la yee ci sa bopp di la fonkloo sa bopp bëggloo la sa bopp ba nga xam ne loo mën di xam ci diine it doo mës a bàyyi sa bopp. dañoo jóg jaamu suñ borom ndawi dañoo jóg roy yonenam ndaw lu bëgg a texe day jaamu borom oote jëm si muñ bépp mu lor kër la guy jeex bànneex bakam toolu bu lislaam ku sak war jeex sëriñ boobu nag mooy Cheikh Mouhamadul Bachir ñu di ko ñaanal yàlla wér di ko ñaanal yàlla woyofal yaramam daara ji continué na ci loolu ba yàlla dogal 2002 mu ñëw fii Ngaan yàlla dogal mu fekk fi nag ay nit ñu baax ay nit ñoo xam ne ñuy dundal diine lañ mu fekk si leen ca loola ànd ca ak ñoom beddeekuwul ñooruwu leen waaye dafa ñëw ànd ak ñoom kenn kum doon ci ñoom mu fekk la sa kër saafuwanteeg yow kenn kum doon ci ñoom bis boo xewle mu taxaw ca kem kàttanam luñ ko yëgal fii ci Ngaan mu def ca kem kàttanam waaye loolu jëflante googu mu doon jëflante ak nit ñi nga xam ne ni ñoom ñoo dëkkandoo yi nga xam ne ñoo nekk Ngaan mosu koo empêché mukk ba tax mu négliger ñi nga xam ne ni ñooy xale yi ci daara ji xale yi ci daara ji sëriñ bi moom moo ñu doon taxawu depuis 2002 di ñu jàngal daan bind sunu aliwo yi di ñu di ñu jàngal xam-xam fa tabarakallahu fii nii ci Ngaan am na ñu bëri ci sunu génération gi ñoo xam ne fi lañ dalee xam-xam ku mel ni ci man mii di wax ak yéen fii laa dalee Laxdari sëriñ bi jàngal ma boole ma ak samay moroom ñoo xam ne nii ñii ñoo ma mag ñii ñoo maase mu ku mel ni kii Mor Sarr ca la bokk ak Moustapha Sakho ak ñeneen ñoo xam ne nii kenn kum doon ci ñoom fa mu nekk jamono ji daara la fa yor moo ngi jàngale alquran moo ngi jàngale xam-xam kër la gu xat mbugal yaatam waajal ko moom jëf ju baax moo lay muccal jëf ju baax moo lay muccal kon bul deba moo yak caaxaan bul ko kon aljanna sëriñ bi di ñu tette moom moo lay jox bind waaye aussi moom moo lay sax moo lay waxal boo paree moo lay toppal jamono jooju bëriwul ñu koy jàppale ci daara ji parce que fekk na jugee nañ Ndorong xale yu bëri ñibbi nañ dellu seen kër yi sëriñ bi nekk ak ñun ci loolu di ñu orienté ci tarixa bi di ñu jàngal di ñu yee ci mboolem li nga xam ne doomu soxna dana ko mokkal ci xeetu ci li nga xam ne nii moom mooy wàllu tarixa bi lépp ñu mokkal ko yaa man azharal jamila bi nga xam ne nii ñaan gu diis la ñun ñëpp ci ronam lañ ko mokkalee te kenn jàngu ko ci téere jawharatul kamal ci ronam lañ ko mokkalee yàlla dogal na yeneen xeeti ñaan yu bëree bëri ci ronam lañ ko mokkalee dem nañ ba tàmbalee ñaan wazifa te mosuñoo tiim téere bi nga xam ne ni moom la ñuy ñaane ñu di ñu jàngal xam-xam boobu dem naag ñun ba lawal ñu di ko tuddee jawahirul ikilil sëriñ bi bàyyiwuñu yéena ñu ci diine jàngal ñu sunu téere tarixa mais yemul ci tarixa bi daf doon jàngale téere yi nga xam ne sax maam si Ahmad Bamba moo ko bind sëriñ bi jàngale na ci lu yaatoo yaatu man mii moo ma jàngal tazawudu siqaar te tazawudu siqaar boobu bi ma ko jàngalee man ci sama jëmmi bopp jàngal naa ko ay gone ci daara ji sëriñ bi yemul ci benn tarixa maanaam moom du nitu tarixa dañuy wax nitu l'islam la l'islam yëpp ko bokk buxiyatul muslim bi nga xam ne ni moom la ñuy jàng
sëriñ bi daf ñu koo jàngal yeeñu ci te nim lay jàngalee dana la jàngal ci façon boo xam ne nii mboolem xeeti xam-xam yi mën nga koo daj ci biir. kañ nga koy xam bu la yàlla mayee nga dem ba mën a xam yeneen xeeti xam-xam yi ci nga xam ne ndekete ñoo ngi la doon jàngal mboolem xeeti xam-xam yi biñ lay jàngal téere fiq yi. luxa moom moo ñu ko jàngal lii nga xam ne ni moom mooy naxwu moo ñu ko jàngal ñu yeneen i téere ba yàlla dogal daara ji nag gën a jëm kanam génération boobu génnee fi dem di taxawu diine ci yeneen i bërëb. kon daal fa tabarakallahu bi maanaa yàlla dogal na ne ba daara ji fi ñu nekk nii moom moo ko samp moo ñu ci dëgëral ba jamono ji bëggul benn faay am ci daara ji moom moo ñuy soññ di ñu encouragé boole kook ay ñaanam sëriñ bi mënuñu koo fay ci loolu yàlla na ko yàlla fay. wa fi hadiisul qudsi jëlee nañ ci hadiisul qudsi qaala Allahu taala yàlla bu koy wax na ne inna rahmati naka sama yërmande taxlibu not na ghadabi sama mer rawaahu Muslim. moytul ma musique hatta soril ma pexe xanna jog cër bépp insan suuxat sanga iman moytul xarit bu lay jay daf lay dugal si ak ay genn bàyyi la ngay say di la def lo lay ray. programme daara ji fa tabarakallah programme bi ni mu tëddee ci loo xam ne ni moom mooy jëmal njàngu xale yi kanam xale yi bu ñu xëyee danañ yeewu 4 heures incha allah loolu mooy programme bi bu ñu yeewoo 4 heures danañ jàng ba julli bu ñu jullee ba noppi ñu lal mbalaan wasifa comme programme boobu moo ànd ak daara ji bu ñu wasifa ba noppi yàlla dogal ñu dem noppalu ji bu ñu noppaloo danañ duggaat 9 heures 9 heures la ñuy dugg jàng ba 12h30 mooy midi 30 ñu wàcc bu ñu wàccee it ngoon gi danañ dugg 15 heures 15 heures la ñuy tàmbalee jàng dem ba 18 heures ñu wàcc bu ñu wàccee 18 heures boobu danañu lalaat mbalaanu wasifa boobu nag duñ ci xëcc benn xale boo xam ne nii bokkul ci tariixa bi xale yi nga xam ne ci tariixa bi lañ bokk di nàmp ci tariixa bi ñoom lañ ci xëcc di leen ci xiirtal waaye koo xam ne nii beneen tariixa la bokk kooku bu ñu wàccee ak yow 18 heures ba subaati noonu lañ koy continuer bu ñu jullee timis ba noppi xale yi danañ noppalu ci diggante gannaaw bu ñu wasifa ba fii ak ñu julli timis bu ñu jullee timis ba noppi danañu jàng seen darsu xam-xam yi ñi nga xam ne ñoo ciy jàng xam-xam ñi ciy jàng alxuraan dañuy jëlaat seen alxuraan gën koo jàng seen boole bis bi ñu gën koo jàng mu mokk fa tabarakallahu matières yi ñu fiy jàngale gënoon na bëri gannaaw avant programme bi waaye yàlla def na bi programme bi dikkee ñu tënk xale yi ci ñaari matières yi gën a am solo pour ñun te mooy fiqh ak siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yàlla dogalee ñu jàng fiqh jàng siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba maîtriser ci liñ ci mën a maîtriser bu ko defee nag ñu door a jàll ak ñoom ci yeneen fànni xam-xam yi lu mel ni ki naxwu mënees nañ ko fay jàngale luga dañ ko fiy jàngale même arut ku ko soxla mën nga ko fay jàng même li nga xam ne nii moom mooy tudd ilmul xisaab te mooy wàllu calcul dañ ko fiy jàngale ba tey di ñaan ci yàlla nag yàlla def ci xale yi barke ba loolu ñu mën koo réussir ñoom ñëpp waaye gannaaw bu ñu jàngee guddi googu it danañ continuer di jàng ba 22 heures incha allah 22 heures xale bu ci nekk dem fatu ji. Qur'aan a gën si tere xol lay defar day yete moo ngay jàng di jite te foo jëm di leen safe boo koy jàng di jafe daf lay rambu du jafe daf lay may ba doo ñite def ko lampu yi nga xam ne moom la sëriñ bi am muy daara ji nga xam ne ni moom lay taxawal di daara joo xam ne it mébét na ci ay mébét yu bëri am na ci ay yaakaar yu bëree bëri yoo xam ne ni moo ngi ko yaakaar ci daara ji
ngir ñi nga xam ne ni ñoo ñuy jàppale toujours moo ngi ñuy ñaax ci di ñu xamal ne daara ji kat bëgg naa ci lu raw li ngeen di def ci daara ji nga xam ne moom ngeen nekk. daara ji moo ngi ko tuddee maam Malick Ndak Sarr moom la ko tuddee fa tabarakallahu mu doon it loo xam ne ni daf koo royee ca maam ya ay maamam yëpp ay jàngkati alxuraan lañ ay maamam yëpp ay jàngkati xam-xam lañ mu roy leen ca loola jël daara ji tuddee leen ko daara jële ca Ndorong fa sunu mag nekk Serigne Mouhamadul Habib moo ngi ko tuddee daaray maam Malamine Sarr daara ji nag nga xam ne mooy daaray maam Malick Ndak Sarr incha allah programme bii ñu leen wax programme bii moom la ñuy doxal ci daara jooju incha allah sànce la nag ñoo ngi ci oo képp koo xam ne yàlla mën loo na la nga mën as tuut sa tuut soos bul ko xeeb nga def ko ci liggéey bi ñoo ngi ci oo ñëpp ndaxte liggéey la boo xam ne liggéey ku bëgg yàlla la ku yéene nit ñi maanaa yiw la fa tabarakallahu ba mu taxawalee daara ji yemul rek ci jël financé alalam def ci waaye daf ci oo képp koo xam ne nii mën nga dara yàlla dogal na nga am tuuti weccat mu oola ci daara ji pour nga ñëw ànd ak moom ngeen liggéey daara ji parce que bu yeggee bi maanaam mbégte lay doon pour umma l'islam bi lépp bu yeggee bi maanaam dafay jàngal xale yi danañu yar xale yi ci loolu bu ko defee ñoo ngi ci xalaat it internat ak yeneen yoo xam ne ni war na mën a am ci daara ji incha allahu kon ñoo ngi ñaan yàlla na yàlla mottali yéene yi ak sembu yooyu yëpp yàlla mottali ko. julli nañu si nabi julli nañu si nabi moom mooy soppe yàlla bi yàlla ñu yàlla waaneel moom sa aljanna yéeni moom sa aljanna yéeni ndaw yi tañu jóg Allah jaamu suñ borom Allah ndaw yi tañu jóg roy leenam waa ñi jotoon a jaar ci daara ji fa tabarakallah ñoom am nañ sas wu rëy sas bi ñu am nee na képp koo xam ne nii jaar nga ci daara ba yàlla def nga jugee fa daara jooju war nga ko fonk war nga ko taxaw ba lépp loo xam ne métti woon na la ci bi ngay nekk ci daara nga fexe ba daara jooju bu mu fa am bokk na ci li nga xam ne nii war nañ koo taxawoo daara taxawu xale yi ci seen wàllu dund baax na trop waaye seen wàllu dund yàlla moo ko yor te incha allah dana leen ko jox mais li nga am sa weccat muy benn ñaar nga dem fekk sëriñ daara bi jox ko ngir mu dimbandikoo ko ci xale yi loolu yiw la woo xam ne nii kenn xamut fan la yem te daara ji war na am maktab xale yi war nañoo mën a am ay téere yoo xam ne ni ay maraaji yoo xam ne buñ bëggee liir moom ci la ñuy liir daara ji xale yi war nañoo am ay tëddukaay yoo xam ne ni yu baax la ndaxte yooyu aayul fa tabarakallahu mën nañoo dem sax ba gàddul leen seen wàllu añ seen wàllu reer ba dootuñu yelwaani kenn bëggul say xale di dem yelwaani boo sañoon waaye nag jaam ak pexeem yàlla ak dogalam kon nag fa tabarakallahu daara ji mu ngi taxaw ci tànk yooyu ñoo ngi ciy oo nag képp koo xam ne mës ngaa jaar ci daara ji di la wax ne daara ji bépp araf bu mu def ci yow moo ngi lay xaar nga delloo njukkal ci xale yi nga xam ne ni ñoom ñoo fi nekk jëmmi sëriñ bi xaarul kenn waaye nag li nga xam ne moom la ñuy oote mooy xale yi nekk ci daara ji ñu taxawu leen ñi nga xam ne ni yàlla dimbale na leen may leen as tuut ñu ñëw fekk xale yi fi ñu nekk ñu dimbale leen ekkati seen alal même bu dee dund bu dee yëre lu mën di doon ñu jox leen ko ngir xale yi seen xel gën a mën a dal ñu mën a jàng bu baax. ndaw yi tey ñoo jóg jaamu suñ borom ndaw yi tey ñoo jóg roy yonenam. waa te def ko te yàlla tax loolu mooy li gën a am solo lu nit di def te yàlla taxul booy boo nga bàyyi ko parce que sëriñ bi ba muy jàngal kenn ku mu doon ci ñoom di toqal araf yi muy toqal ci sa bopp yàlla rek a tax gannaaw ba mu koy def yàllaa tax nag kon ñoo ngi invité képp koo xam ne yaa ngi ciy def nga def ko ngir jëmmi yàlla fa tabarakallah ñoo ngi jégalu baax a baax wax ji lu ci jub bëggoon nañ mu gën a rafet ci yàlla la jugee lu ci dëng ñoo ngi leen di jégalu baax a baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ndaw yi tey ñoo jóg
jaamu suñ boroom ndawi tay ñu jóg roy yonenam suñ boroom ndawi tay ñu jóg roy yonenam ci côté àdduna